yéene kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf procès Prodac bi ku yóbbu tuddee ko procès Prodac ndax lise ko mi ngi ñuy xamal ne bu ñu moytuwul bu ministre Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko demaatee tribunal ginnaaw suba ci alxames ji dañu leen di renvoyé waat li tax yéene kaay bi nee nañu moo di wér gërëm Ousmane Sonko ne docteur yi ko doon faj ba mu entré suma assistance certificat médical bu fukki fan lañ ko bindal docteur bi ko doon examiné ba mu nekkee suma assistance journal bi mi ngi ñuy wax ne nanguwuta sore ci li mu gis ci Ousmane Sonko bi ñu ko laajee dana secret médical médecin boobee bokk ci médecin yi doon suivre Ousmane Sonko l'observateur ne nañu docteur Samir Simon Bolos de tudd ab médecin généraliste échographiste la nee na waa sûreté urbaine collègue am bii di docteur Ousmane Cissé moo ko woowoon ngir mu ñëw suma assistance examiner Ousmane Sonko nee na bi mu ñëwee dana Ousmane Sonko ne defaat yeneen examen complémentaire ngir ñu mën a am takk bu wér ci lan moo nekk ci weramam xamal na enquêteurs yi ne moom moo bindal Ousmane Sonko ab certificat médical bu fukki fan ñaar fukki fan ak benn ci weeru mars la ko bind fanweeri fan ak benn ci weeru mars ci la certificat médical ba di jeex journal bi nañu mu des nag léegi ñu xam ndax certificat médical boobee dana mën a tee Ousmane Sonko mu dem tribunal layoo ji ak Mame Mbaye Niang am déet l'observateur boole ko ci xëta mu njëkk ak photo Ousmane Sonko bu mu solee ab siletma jaaxaan maye xàtt ji clinique ba mu entré woon di suma assistance ki ko jiite di docteur Babacar Niang source ne nañu defeere woon nañu ko démb mi ngi xaar nag ab janoom diggam ak juge d'instruction bi tey ji ci suba 11h ci la ñu ko convoqué ci bureau doyen des juges source mi ñuy wax tuuma yi ñu koy toppee moom docteur Babacar Niang mi ngi ñuy wax it ne procureur bi def na ab réquisitoire introductif boo xam ne la mu ciy wiise moo di homicide involontaire ak non assistance à personne à danser opposition bi ci réew mi ñenn ci ñoom ñetti fani manifestation yi ñuy wàcc ci réew mi quotidien nee nañu ma ngay bëgg a taq suuf li mu bind moo di mars du fi am ndax préfet aaye na ko journal L'Info xëy xibaar bi ci xëtamu njëkk ba bind ne préfet bu Ndakaaru freiné na waa Yewwi Askan Wi ci ñaari arrêté yu mu jël démb ca la xamale Ousmane Sonko ak aliyem di waa Yewwi Askan Wi ne leen seen mars bi ngeen ne moom ngeen bëgg a def ci diggante rond-point université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru ak rond-point bu Médine mars boobee du mën a nekk ndax mën naa troubler ordre public bi Vox Populi nañu waa Yewwi Askan Wi ak seen mars ñu waxoon ne dañu koy amal 29 ak 30 mars préfet Ndakaaru tere na ko Mokhtar Tine nee na leen ku troubler ordre public bi ak ko gàllankoor askan wi ci seen dem ak seen dikk loolee lay bañ bés bi le jour duñu xamal ne fitna yi am ci réew mi état bi taxaw na temm ci dakkal ko kàdduy général Moussa Fall ci xët mu njëkk yéenekaay bi muy wax ne képp ku ñu jaaral fii nga bañ ne doo fa jaar dinañ la jaarale ci yoon La Tribune ne ko yamu fa moom général Moussa Fall nee na it képp ku taxaw ci bëgg a déstabiliser réew mi dootoo ko defate ndax yaa cay nax saay source wa na ñëw moom njiital gendarmerie nationale di général Moussa Fall mi ngi dànkaafoo ak findu Samba Boy nee na képp ku bëgg a yàq réew mi kookee ci jëmi boppam moo ca yàqu un point c'est tout gouvernement bu Sénégal dana def tout ngir protéger école bi ba dara do ca xew kàddu ministre éducation nationale ci xët mu njëkku la mandat ubbil yéenekaay bi ci ndaje mu ñu gonte woon démb doon ci waxtaane activité yu ministère éducation nationale fa la ministre bi docteur Cheikh Oumar Anne yàbbee ay dëggam yu wex xatt ba mu wex ba yegg ci perturbation yu ñu nemmee ko fan yi ci yenn école yu nekk ci réew mi nee na leen école bu mucc ayib ba njàng mu jag te baax bi ñu bëgg ci réew mi bu ñu ko bëggee am kenn ku nekk ci ñun da cay dugal loxom bay ca waaram mu ne njiit réew mi Macky Sall lu mu xam la ba moo waral lu ëpp ñaari téeméeri milliards ak juróom fukk dugal na ko ci éducation nationale bi ci 2023 gi rek kon nag effort yu mel waru ñoo taxaw di ko seetaan muy nax saay mu ne ku nekk ci ñun la war a jaral lu nekk ngir école bi mën a dox nu mu waree ci jaam ak salaam ndax ëllëgu ndawi réew mi ci la wékke te dañoo ñor borom auto école yi ci réew mi li leen ñor ñoo nga ca yëglu direct ci news moo ko bind ba di ñu xamal ci xëtamu njëkk moom journal bi ne ci ab symposium bu ñu doon def doon ca waxtaane mbiri sécurité routière fa la ñu waxee seeni doléance waa plateforme xippil xool bi doorogay jiite plateforme bi moom it fas yéene def kémtalay kàttanam ngir moniteur yu auto école yi seen tawat am saafara journal bi nañu am na ab mémorandum bu ñu def dëxëñ ci seeni bëgg ba jël ko jébbal ko doorogay ngir mu fexe ba président de la république Macky Sall jot ci jottali leen ma record yéene kaay ñu xooli gaynde sénégalais ca Mozambique ñoom guney Aliou Cissé yi journal bi nee nañu tey ci ngoon bu 4 heures jotee ci la ñu war a footballaat ak Mozambique journal bi gis ne 90 minutes moo dese Sadio Mané ak i gaayam ngir ñu jàpp place ci Coupe d'Afrique ba war a am ca Côte d'Ivoire.